salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax fépp fu waay mën a nekk ñu ngi la fay fekk jox la loxo ziar la tatagal la di leen ñaanal bu baax seen jàmm ak seen jàmm yaram di leen bëggee di leen safoo di leen ndamoo di leen tiitaroo tey nag ñu ñëw ci seen émission bu mag bii nga xamante ni moom mooy Kawtef nag soo ko déggee rek nga war a xam ne lu rëy moo xew waaw lu rëy loolu nag macha allah dañuy jiital ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo yor seen i métit nekk ci seen i biiri kër te xamuñu fu ñu koy jooyee tey nag Xeweul TV ubbi ay buntam ubbil ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor ay métit yoo xamante ni macha allah ñu ngi koy dundee métti na trop Xeweul TV nag di leen woo fii nga xamante ni moom mooy Xeweul TV pour jàppale askan wi pour jàppale képp ku nga xamante ni yaa ngi yor sa métit boo xamante ni rek bëgg nga ko la ko fajal bëgg nga ko la ci dimbali te yàlla rek tax donc nag ñuy commencé ci ki nga xamante ni maanaam gor la ci ki nga xamante ni ndaanaan la ci ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci réew mi muy kan muy Wally Seck Wally Seck bërki dee moo njaay rek def na benn acte boo xamante ni àdduna wërngal këpp ñëpp moom la ñuy waxtaanee muy jëf ju rafet joo xamante ni jëmale na ko ci ki nga xamante ni moom mooy Fambaye Mbaw mi ngi dëkk ba Dagana waaw dekk nit koo xamante ni yàlla daf koo teg nattu waaw macha allah rabbi bi ko ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck bi mu yëgee loolu dafa réagir donc def ci loo xamante ni àdduna ñi ngi koy waxtaanee donc Wally Seck lii bett ma ci moom ndaxte lépp li muy def rek xol bu rafet la koy defee ndaxte man mi am na fu mu jaar ak man ci sama benn doom boo xamante ni dafa am 4 ans macha allah yàlla teg ko benn natt boo xamante ni daal muy cancer boobu nag bi mu demee nag ba jaaxal ma man mii di papay xale bi ma demoon ci ki nga xamante ni moom mooy yaayu Pape Diouf ci la ma yaayu Pape Diouf gis xale bi am ci moom yërmande boole maag ki nga xamante ni moom mooy Pape Diouf jour bi muy woo Pape Diouf nag woo na ko ba sonn jotu ko après nag par l'ensuite ci la woo ki nga xamante ni moom mooy Ousseynou rakk Pape Diouf waaw bi ma fa yebalee nag ba ma jàpp bis war a dem seeti ki nga xamante ni moom mooy Pape Diouf bi yàlla dogalee nag bi ma ñëwee boo wetu kër Pape Diouf ci laa tase ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck gis xale bi am ci moom yërmande bëggal ko boppam doon ko jàppale te yàlla rek tax bis bi nga xamante ni moom laa gisee ak moom jour boobu Wally Seck dafa yëkkati xaalis bari jox ma taxawu xale bi ni ma rendez-vous boo am lépp lu la waa hôpital wax rek ñëwal ma def ci sama kéemtalaay kattan te noonu la ko defee macha allah bi ma demee su ma demee hôpital kayit bu ñu ma jox rek su ma demee ci Wally Seck rek mu yëkkati xaalis ba mu ca war a def rek jox ma ko te yàlla rek tax donc Wally Seck ñi ngi lay ñaanal bu baax a baax réew mi li ngay def ci réew mi ñëpp gis nañ ko li ngay def ci askan wi ñëpp gis nañ ko yal na yàlla dooleel la yal na yàlla guddal sa fan lépp loo xamante ni mën nga ko ren rek bu déwénee yàlla nga mën lu ko ëpp ndaxte jëloo sa xaalis rek bu la neexoon nga jël sa xaalis denc bu la neexoon nga jël sa xaalis di ko def ci lu la neex mais lépp lu nga xamante ni rek Wally Seck war na cee dugal loxoom rek Wally Seck xaaru ci kenn kon nag Wally Seck chapeau à toi ñu ngi lay gërëm bu baax Sénégalais yëpp a ngi lay gërëm di la ñaanal lépp loo mën ren rek bu déwénee yàlla nga mën lu ko ëpp ci barke Seydina Mohamed ki nga xamante ni nag moom mooy Fa Mbaw Wally Seck yëkkati lu tolloo ci 15 millions dugal ko ci li nga xamante ni moom mooy feebar bi nga xamante ni moom la ko suñu borom boobu teg di ko ñaanal bu baax a baax yéene bi nga xamante ni moom la Wally Seck am ci Fa Mbaw moom nga xamante ni moom moo dëkk ba Dagana waaw yàlla na ko suñu borom bi àggale ci barke Seydina Mohamed te xam naa ne Wally Seck bu fekkoon moom mooy faj kon yow mi nga xamante ni yow yaay Fa Mbaw bu yeboo nga xam ne kon wér nga bu yàgg donc nag moom acte bi mu def rek dañ koy ñaanal yàlla suñu borom jàppale ko ba yéene bi nga xamante ni moom la am ci Fa Mbaw rek yàlla suturaal ko ba mu nga xamante ni rek yàlla dina ko mën a may maanaam mu ànd ak sagoom delluwaat ci ay activité am ñi ngi ko koy ñaanal bu baax a baax Sénégal yëpp a ngi koy ñaanal donc nag tey nag ñu ñëw ci seen émission bu mag bi nga xamante ni mooy Kawtef nag dafa ñëw rek pour jàppale askan wi dañoo ñëw pour jàppale askan wi encore une fois dañoo ñëw pour jàppale askan bi képp ki nga xamante ni rek yor nga métit jàngoro boo xamante ni yaa ngi ko toogaale amoo loo ko fajee mënoo koo faj contacté ñu si numéro bii nga xamante ni moom mooy suñu numéro service commercial muy 76 594 49 40 76 594 49 40 boo leen wootee nag fii nga xamante ni moom mooy Xeweul TV lépp li nga xamante ni mën nañ ko ci rek incha allahu rabi dinañ ko ci def incha allahu rabi pour di ñaanal nag askan ni ñëpp am jàmm ñëpp am wér ndaxte loolu rek moo neex tey ci Xeweul TV télé nga xamante ni moom moo mujjee juddu maanaam njëkk a baax ndaxte li tax ma ni njëkk a baax mooy dañoo dalal ñi nga xamante ni ñoom ñooy borom jafe-jafe yi te réew mi faw ñuy dimbalante
ndimbal moo yor réew ndaxte da ngay gis ñoo xamante ni dañuy yor seen xaalis war a dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñoo am ay jafe-jafe ñoom la seen loxo jotul seen ginnaaw donc ñooñu dañ leen a war a dimbali ñi nga xamante ni ñoo yor seen xaalis nañ gestu ñi nga xamante ni ñoom ñoo amul doole ñu dimbalante ci suñu biir ndaxte réew mi toll na foo xamante ni metti na trop tey ji am na ñoo xamante ni yor seen jàngoro mais lu ñu lekk sax duñ ko am donc nag koo xamante ni dafa amoo loo lekk non nooy talee sa bopp dafay metti trop di dimbali di ñaan yàlla ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor seen xaalis nañ ci dimbali nit ñi nañ ci dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñooy néew di doole ji waaw di gërëm bu baax a baax ki nga xamante ni moo am xalaat bu rafet bi di sëñ Bass Bamba Xéwal di ko ñaanal bu baax a baax moom fajkat la tey ji bu ko neexoon du ci wax bu ko neexoon mu toog këram di xaar malaat bu ñëw rek mu faj la wut ci yow xaalis mais tey dafa toog xalaat ñi nga xamante ni bëgg nañoo faju te mënuñoo faju donc ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a faju te mënuñoo faju ñooñu moo tax sëñ Bass Bamba Xéwal xalaat émission bu mel nii nga xamante ni moom mooy Kawtef donc nag mu doon émission bu am solo boo xamante ni dañoo ubbil suñu porte ñëpp ñi nga xamante ni am nañu ay jàngoro yoo xamante ni bëgg nañu ku leen ko fajal te amuñu fuñ ko jooyee nañ ñëw Xéwal TV di ñaan yàlla nag képp ku fi xamante ni indi nga fi sa jàngoro rek yàlla suñu borom bi nga xamante ni moom la dara tëwul mu saafara ko ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc nag di leen fàttali tamit numéro bi nga xamante ni képp ki nga xamante ni bëgg na maa jot wala bëgg nga maanaam wax li nga xamante ni moo nekk ci yow da nga may woo ci 78 316 59 68 316 59 68 donc nag émission baa ngi noonu waaw li nga xamante ni mooy Kawtef nag askan wi moo ko tax a jóg pour dimbali askan wi di leen ñaanal jàmm di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg ndax di jàmm ci la lépp xaj ñi nga xamante ni tamit ñoo yor doole nañu dimbali ñi nga xamante ni maanaam amuñu doole loolu rek bu ñu ko defee rek maanaam jàmm ji yàlla suñu borom dinañu ko jox ndaxte réew il faut que nit ñi di dimbalante pour que maanaam suñu réew jëm kanam ndaxte ndimbal rek moo yor réew bu ñëpp mënoon kenn du dimbali kenn du dimbali kenn donc ñi mën nañ dimbali ñi nga xamante ni mënuñu des fois nag nit day nekk ci société bëgg a def yàlla du ko wërsëgal mais ñi nga xamante ni yàlla wërsëgalal na leen nañu dimbali ñi nga xamante ni amuñu doole ndax dafa baax ci réew ustaas yi wax nañu kilifa diine yëpp wax nañu kilifa aada yi wax nañu ñëpp ñi ngi wax ci ndimbal li ñi nga xamante ni ñoo jël seen xaalis yi denc ko ci banque yi amul njariñ ñi nga xamante ni ñoo yor seen xaalis yi di ko tabax kër yoo xamante ni dëkkuñu ci amul njariñ jël leen ko ngeen dimbali ci askan wi jël leen ko ngeen dimbali ci ñi ngeen tane su ko defee yàlla fay la ndaxte li ngay dimbali nit ñi bul yaakaar ni nit ñi nga ko defal mais yàlla suñu borom nga ko defal ndax yàlla dafa fonk doomu aadama képp ku dimbali doomu aadama yàlla dina la dimbali moo tax Wally Seck moom ca kaw ca kanam rek ndaxte li muy def yàlla rek moo tax mu koy def donc di ko ñaanal bu baax encore une fois Wally Seck su may wax ci moom du ma doyal su may wax ci Wally Seck du ma doyal ndax acte bi muy def ci réew mi moo sedd xolu nit ñi fi mu toll nii ñetti fan yi kenn noppaluwul ñëpp ngi wax acte bi nga xamante ni moom la Wally Seck def donc yëkkati lu toll ci 15 millions def ko ci benn doomu aadama yombul am na ñu ko ëppale fopp te defuñu ko donc ñii ñaan ñi nga xamante ni ñoom ñoo ëppale ki nga xamante ni moom mooy Wally Seck nañ xool ci Wally Seck ndaxte nit kat bu rusa xool ci moom boo ko gisee muy def lu baax nga la toppandoo ko pour moom lam cay wut yow nga am ko ci ndaxte boo xëyee boo da ngay jékki-jékki gis koo xamante ni day yor alal du jeex xëy bàyyi ko fi dem bu fekkee nag def ci woon lu baax bu demee mook yàlla ñoo koy digaale donc ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor seen xaalis dinañ ci dimbali doomu aadama yi parce que askan wi ñoo soxla loolu askan wi ñoo soxla ndimbal jamono ji dafa metti da ngay gis koo xamante ni day xëy di liggéey di dem ak a ñëw du am soxlaa mi day des du mën a faj lépp donc ñooñu il faut que ñu leen di dimbali di saytu ñi nga xamante ni ñoom ñoo am yenn jàngoro yi parce que feebar dafa metti te feebar bu fekkoon nit moo koy teg boppam kenn du feebar yàlla moo koy tege donc yàlla mi nga xamante ni moom mooy tege nattu yooyu su fekk bu jëlee nattu rek teg ko ci nit rek mi ngi xool réaction doomu aadama yi ndax doomu aadama yi dinañ ko dimbali wala duñ ko dimbali yàlla foofu lay fayee des fois mu teg nit natt boo xamante ni du moom sax moo tax mu teg ko mais ñeneen ñi ko wër moo tax ñu def ko mu teg ko donc ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor seen i malade ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor ñi feebar ci biir kër yi nañ leen dimbali te yàlla tax
ndax feebar dafa metti kum doon yow di yow donc ñi ngi ñaan yàlla ñëpp ñi nga xamante ni yàlla may na leen doole ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy Xeweul TV dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñoo feebar si seen émission bu mag bii li nga xamante ni moom mooy Kawtef nag waaw bu leen fàtte numéro bi nga xamante ni moom mooy suñu numéro service commercial 76 594 49 40 képp ku nga xamante ni bëgg nga dimbali nit képp ku nga xamante ni bëgg nga ñun dimbali la ubbil nañ la suñuy porte di ñaanal yàlla réew mi yàlla na fi jàmm sax di ñaan yàlla réew mi yàlla na fi jàmm sax ndaxte jàmm moom ci la lépp xaj doomu aadama bu amee jàmm rek xelam dina dal bu amee jàmm dina am wér bu amee jàmm lépp lu mu bëgg rek dina ko mën a dox ci njekk ak teranga ndaxte jàmm comme li ma ko waxee rek si la lépp xaj di ñaanal yàlla di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi di ñaan yàlla bu baax yàlla def jàmm ci réew mi ndaxte jàmm comme ni ma ko waxee rek jàmm dafa neex jàmm dafa doon loo xamante ni fekk mi ngi ak yow rek yow bu ragal dara ndaxte jàmm rek ngay am di ñaan yàlla tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor seen i métit bu ñu rus bul am benn complexe ñëwal fii nga xamante ni moom mooy Xeweul TV ñu def ci suñu kéemtalaay kattan jàppale la te yàlla kese tax waaw di ñaan yàlla comme ni ma ko waxee rek suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk bitim réew ñoom it ñu gestu ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii nga xamante ni moom mooy Sénégal yor fi ay métit fii ba bitim réew bàyyiwuñu kenn képp ku nga xamante ni tamit yaa ngi ba bitim réew bëgg a dimbali nit koo xamante ni tey jii jaar na ci Xeweul TV ñi ngi lay woo nga dimbali ñi nga xamante ni ñoom nga tane ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bay nag dama kontaan ndaxte bu ñu waxee social rek bu fekkee borom xol bu rafet nga sa yaram war naa daw ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor seen i métit ndax des fois man ma romb koo xamante ni day yor métit boo xamante ni daf may wóor ni kii su ma yoroon lu ma ko mën a dimbalee rek dinaa ko dimbali te yàlla rek tax dama koy ñeewantal donc askan wi rawatina nag waa Thiès yéen a tax ñu créer émission bi nga xamante ni moom mooy Kawtef donc nag di ci woo ñëpp di ci woo autorités yi di ci woo ñëpp képp koo xamante ni rek am nañ ci yow yaakaar rek ñi ngi lay woo nga ñëw jàppaleñ ci li nga xamante ni moom la ñu sumb muy émission Kawtef nag fas yéene dimbali doomu aadama yi rek képp ku nga xamante ni rek tane nañ la am nañu yéene dimbali la ci li nga xamante ni moom la yàlla teg muy natt boo xamante ni ak natt bu mu mënti doon jafe-jafe yoo mënti am ñëwal fii ci Xeweul TV dis ñu ko ñu def ceeg yow wax ceeg yow ba lépp luñ ci yàlla may rek ñu jël di gërëm nag ñëpp di gërëm waa Xeweul TV fépp ñëpp bàyyiwuma kenn waa Xeweul TV chapeau à vous ndaxte waa Xeweul TV dañoo baax dañoo gore lépp lu ñuy liggéey rek yéene lañ koy liggéey donc bi ñu créé émission bi ba léegi kenn toogul kenn noppiwul ñëpp di wax ci émission bi ñuy ñaanal ñëpp jàmm képp ki nga xamante ni rek yaa ngi jóge sa kër ñëw ci Xeweul TV di fi liggéeyee rek ñi ngi lay ñaanal bu baax yàlla suturaal la yàlla taxawu la yàlla defal la ay xéwal yi nga xamante ni moom nga yaakaar ci Xeweul TV yàlla na la ko suñu borom bi jox ndaxte Xeweul TV moom su ma koy wax sax maanaam du ma bàyyi ndax tur bi moo neex ndax képp koo gis ci àdduna bi rek xéwal lay ñaan donc xéwal googu ñuy sàkku nag yàlla na ko suñu borom bi yombalal ñu ko ñun ñëpp donc mi ngi noonu di gërëm ñëpp encore une fois tamit may gërëm ki nga xamante ni moom mooy sëñ Bass Bamba Xeweul moom mi nga xamante ni moom moo xalaat bu rafet bi ndaxte yombul dimbali doomu aadama yombul waaw borom xol bu rafet rek moom moo ko man donc moom bi mu tëddee démb ci guddi ci la toog xalaat askan bi bu baax a baax lan la ñu mën a def pour dimbale askan wi yàlla def mu créé li nga xamante ni moom mooy Kawtef waaw ñu fas yéene ci ànd ak mbokki téléspectateurs yi yëpp mbokki àdduna képp ki nga xamante ni yaa ngi safoo Xeweul TV rek waaw ñu ngi lay kontaanee di la bëggee di leen ñaanal bu baax tamit di leen wax ni leen tamit yëpp ñu ngi koy gis commentaire yi ñu ngi koy gis ci YouTube bi commentaire bi ñu ngi koy gis ci téléphone yi macha allah ñëpp ñi ngi wax Xeweul TV donc nag lépp lu ñu def rek xamal ni yéen a tax ñu def ko lépp lu ñu def rek yéen a tax ñu def ko di leen gërëm encore une fois di leen wax ni leen ñi ngi leen di woo nag ci seen émission bu mag bi li nga xamante ni moom mooy Kawtef waaw ma fàttali leen sama numéro téléphone bi nga xamante ni képp nga xamante ni bëgg nañu dimbali la rek boo ñu woowee ci numéro boobu di nga ñu mën a jot muy 78 316 59 68
78 316 59 68 ñi ngi jaajëfal ñëpp di kontaan ci ñëpp di la ñaanal bu baax a baax a baax a baax yàlla nañu yàlla may jàmm yàlla na fi jàmm sax yàlla na ko suñu mbokk yëpp mbokk sénégalais yëpp mbokk àdduna wërngal këpp yàlla na ñëpp am jàmm yàlla na yàlla jàmmal ñëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu à bientôt